waxaalam rek bàyyi ko waxaalam rek bàyyi ko waxaalam rek. waaw di bàyyi ma ñëw ku yéeg waaw nopp ma wax may ko ndox nopp ba mun bàyyi ndax mu noo xaal bi set la ma daan wax lay wax mooy ku yéeg mooy daanu ku yéegul du daanu ku ngeen dégg mu daanu leer dafa yéeg ku yéegul du daanu waaye ku yéeg nag mooy daanu waaye ku yéegul du daanu mukk góor yàlla yi dañ doon tere daanu ndeysaan ñu ci bëri ci ñoom dañ doon tere daanu waaye xamuñu daanu yonent yàlla Moussa ki jëkk def Moussa keroog ba yàlla ne sànni tuuti rek asperñeent ci xeer wa ni ko pëyi ci xeer bi Moussa ba mu nee nii attanu ko dañu def xalanku ñu ñëw for Moussa lii lan la mu ne li ma séen ñu ne ko loo séen mu ne leer gi leer googu nag la ñuy jàpp sol ko góor yàlla ba góor gi mànd ci su ko defee góor yàlla nag bu ñu ko waxee ñu Sénégal yi moom defe nañu ay góor rek la danga course dama yaakaar ni sax dañu comprendre course jigéen a cëpp doole góor fuuf sax waaye xamuñu la xew xamaguñ ko bokk taaliba Baay dañoo ñoo ci naaw ñoom ñu ngi naaw jigéen ñaa ngi nag duggaan yi sax am na suñu jigéen ñu raw góor saa nee na dama daa dem ci benn soxna nee na ni ko nii nee na mu ne ma taaliba Baay nga ma ne ko waaw mu ne ma génneel ma benn mbóot bu la Baay jox nee na ma làmb sama kàndaas mu ci benn bu ma Baay jox oustaz Ndaw nee na ma gestu ko ni ko man de benn Baay joxuma benn yëpp ci taalibe yi laa ko jëlee nee na muy ñoddi par benn ci wëris yi di ma tegal di ñoddi par benn di ma tegal man ku la jox lii mu ni Mawlana Cheikh Ibrahima ma ne ko yow mi kon mu xaddam nga mu ni ma te tooxal ba wasifa jot nee na bi wasifa jotee bi ma seen oto yi damaa tiit nee na may xool malaan ba fa sama bët yam lépp day ponk li góor ñii ay ministère ñii ay député ma ni astafirullah jigéen dana yëlu si lii noonu Baay mi ne kenn xamul lu mu doon jigéen nuñ koy joxee lii nee na waaye bi ma demee ba may binduloo ci guddi gi laa gën a jommi maa ngi fekk mu yor mbuut yoo xam ne mara day taali ministère yeeg député nekk ndaw see leen di tëbb ku ci soxla ndombal tànk ndeke moo la ndaw see lay far yàlla na nu yàlla dimbali da ngeen mooy tëndiku xaal bu ëpp da leen di gaañ day tax it lu ma leen bëgg a wax du ma leen ko wax da ngeen ne bi ma waxee laa ilaha illallah jawaadu fataahu jawaadu bu rasaaxu kërimu su ngeen ma baawoon dama koy tekki te ci biir tekki gi maa ngi wax yàlla mu sottil leen loolu waaye su ngeen dee yuuxu dama koy ba parce que da leen di yokk xaal su may wax yàlla sottil leen da ngeen di ko gën a xaal day gën a moom dana gën a gaaw ci sotti bi waaye da leen di yokk xaal safara bi day gën a yokk te man mi toog ba yàgg ma wut ay tur tànn leen di leen sotti seen kaw su ngeen bàyyee rek man jawaadu mooy lan ku tabe tabe gi yàlla nga sottil nu ko yàlla sa tabe gi nga ni yaa ko def sottil nu ko yàlla sa tiraanga ji nga ni yaa ko yor sottil nu ko yàlla wërsëg bi nga ni yaa ko yor sottil nu ko mais su ngeen yuuxoo wala ngeen daanu wala ngeen kii léegi dootum ko mën a tekki boo ko tekkee ngeen gën a yuuxu da ngeen indiwaat benn safara bi day yokku mais su ngeen ma bàyyee woon rek dama koy teg par benn leen ko tegal par benn te amu ci bu mu dul def ñun daan yegg foo xam ne yàlla duñ ko wax lu mu dul def parce que moom xam na ni moom la nekkal ñun nekkaluñu ku dul yàlla ñun lu ñu def xam nañ ko ñun ñooy jaam yoo xam ne buñ defee suñu bakkan xam nañ ko buñ dindi suñu bakkan xam nañ ko suñu bakkan sax xam nañ lu mu bakkan bi xam nañ xadaaf laa waxat xaaba ñun xam nañ bakkan juróom-ñaari bakkan moom waaye dar si dafay dokkaat nag te fi ñu toll kër gaa ngay toj sama kër ngay toj sëriñ baa nga toog ci digg kër ga ma ngay wax lu dara jëlu te dama ko war a fekke juróom-ñaari bakkan moo am nafsul lawaama jàppal nafsul amaara bisu jàppal nafsul mulhima jàppal nafsul radiya jàppal nafsul mardiya jàppal nafsul mutmaina jàppal juróom-benn bii nag la kenn mënul fekk fenn nafsul kaamiliya juróom-ñaari bakkan yi la yàlla sàkk benn bu nekk mbiram benn bu nekk affaire am benn bu nekk ay bagaasam benn bu nekk niwa nit ki fa mu ca toll leer na may bañ a dem ngeen ni wax na ko ba pare leeralu ko de juróom-ñaari bakkan laa tudd
nafsu la amaar bi suu mooy bakkan boo xam ne moom bëggul lu baax nam rek moom fu mu jug rek lu bon lu muy dox lu bon boobu muy nafsu amaar bi suu bi ci des laftul la waama moom day defi tojaanga ba pare naan bismillah rahmaan rahim ba maa def lii allah akbar kooku ba mu ngi waa ji dafa bëgg a tuub man li ma sàggane ba def ko waaye lii maa ko def waaye nu ma def fii nii nafsul mulhiba moom dañ koy yënki wal mbiram day toog rek ñu déey ko dara xam nga sama saar bu bon gi gu saa ñàkk fayda gi barki dem bu nit dafa ñëw ni ma sama waajur dafa feebar ma ñëw tiim mère bi daal di koy nii mu ne ma ndax dana wér ma wër ko nii wër ko nii ne ko bu ma ko ne sa yaay day dee àddina tukki bàyyi leen yooyu de yéen sëriñ si ndaw si bàyyi leen yooyu sa yaay day dee jorul yaa at da ngay dégg kenn du ko wax nit ma wër ko xool soxna wër si mu ne ma ndax dana jóg man xam naa lu ma ko wax loolu la gëm ma reetaan ko mu ne ma waxal ma xulli ma bëti waxal ndax mère bi dana jóg ma ne ko moom nag juróom-ñetti fukki at musta ñàkk a gàmmu mu naa ma ne ko musta tardé gàmmu juróom-ñetti fukki at mu naa ma ne ko tey ngeen bëgg koo tànnal gàmmu mu naa ma ne ko bu weesoo gàmmu gi de dana wér est-ce que dégg nga ma sa weesoo gàmmu gi dana wér mu ni ma su weesul gàmmu gi ne man nga foofu nag laa xamul ndax juróom-ñetti fukki at musta tardé gàmmu tey ngeen bëgg koo tardé loo gàmmu ndax dana nangu bu nangoo tardé gàmmu gi rek dana wér waaye bu nangu ta tardé gàmmu gi nag ma ñëw gàmmu si egsi ba toog sama saak fi ma tegee sama saak bu mu woo ma ne ma mère bi doog na de wax nga dëgg de ma ngay gàmmu ji de fa mu ko doon gàmmu ji la koy defee wax man kaa mu ne waaw sëriñ bi kay mënoon nga ñu day nopp kii day gàmmu ji rek mu jeex waaye su weesoo gàmmu gi dana gudd fan yow koy nii rek day dem waaw mu ne ma waa ji la nga waxoon dog na ne nangu la tardé gàmmu ko ma yaay dog na mu ne ma ne ko yóbbu ko mu gàmmu ci bu ko suul fii bu ko suul yóbbul direct fa mu daan gàmmoo nga denc ji ko du nit ku du lu mu xam wax loolu ëpp naa def bu leen ko essayé sax kenn du wax nit sa yaay day dee kenn du ko wax nit bu la ko yàlla xamalee nga dof lu ba wax ko yàq nga de yàqu nga la nga defar li nga yaakaar da nga koo defar defaru na nga yàq moytu leen lu mel noonu bu ko kenn essayé da leen di xool ni ngeen di waxee ak ni ngeen di defee ak ni ngeen koy stratégie bi ngeen di jëfandikoo xoolal déggal ni ma ko wax moom gis na ko te wér te waxuma dara sa yaay mii mun naa ma ne ko juróom-ñetti fukki at nag nanga mu ngi gàmmu ji tey ngeen ni da ngeen ko bëgg a teg fii du gàmmu ji mun naa ma ne ko yaakaaruma ni dana ñàkk gàmmu ji su gàmmu jiwul nag dana gudd fan waaye su yaakaaruma ni dana ñàkk gàmmu ji ma ñëw ñu ni tey la gàmmu ci su bëgg mu dox ñu yanu ko indi ñu woo ma ni ma 5 heures na la fekk fi dañ ko bëgg a denc ma ne ko lan la mu ne ak nga ni woon day gàmmu ji du ko tardé ma ne ko waaw dafa am lu góor yàlla ni woote wuute ñëpp mënuñu ko sëriñ bi dafa tëdd ba feebar ba sonn ni ci boobu kii boobu sax la dem waa ñëw ni ko sëñ bi mu ne ko ñu ma bëggoon nga bañ a dem daayira ba bëgguñu nga ñëw mu ni bërit fi mu toog daal di def xëcc ñu kii biir ni lan moo tax nga ni bu ma dem ñu ni ko sa yaram neexul ñu bëggoon nga noppalu bañ a dem ci kii ba nangam mu ni woote wuute mënuma ko damay dem ñu toog rek dañu toog ñun ñëpp ñu naxal ko ba defe ni nelaw na rek ñu dem ca ca daayira ba rek sëriñ bi fëkk yoon bi rek laxasoo yëre yañ ko sànge woon rek yeewu ci nelaw yi rek laxasoo ko rek ak fekku ñu ca daayira ba ñu degsee ñëpp a doon jooy parce que tëlatuñu ko reetaan parce que dañoo jooyloo dana mujj di jooy ñëpp di jooy parce que ñun jàppoon nañu du ñëw nelaw na nax nañ ko ba jàpp ni tëdd na du dem xoolal boobu pas-pas mu ni woote wuute laa mënul damay teew féeg maa ngi sama bakkan baa ngi nooy damay teew maa woote damay teew yéen da ngeen maa wusi woon rek damay teew pas-pas yu mel noonu nag yàlla na yàlla dëgër yàlla na yàlla jàppale macha allah macha allah yaa ngi fi woon moo taxit joxe na addiya ji ngeen doon laaj na ñëw addiya gaa yaa ngi laaj addiya ji ñëw mu ngi noonu kon na ngeen bàyyi xel ci loolu bu ngeen dee joxe bu leen yëpp leen tàngalaat fii xanaa li ngeen si waa fi ñu toll doyul yéen ñaata waxtu ngeen jël doyul damay laaj rek doyul bu fekkee doyul kay ngeen nekk ci waa defal ndànk lu dul jeex day am loo ci jël bàyyi la ci des waaye boo ko toppee da leen di gaañ ji
yéen soo ba léegi ñaata waxtu ngeen jël bari na dina leen bàyyi nu noppalu nag. jërëjëf. ayca léegi damaa bëggoon na kay wax naa leen ko sëriñ bi dafay waxtaan Cheikh Abdou Malick Niass ibnu Alaaji Ibrahima Niass ibnu Alaaji Abdoulaye Niass dafa war a def waxtaan nii su waxtaan dama ko war a fekk ba mu jeex moo taxoon ma daw ñëw pour déglu leen yëngal tuuti bu leen jàpp ni nag kii bi man maay continuer rek di leen ko waxtaanal bu leen jàpp loolu damay defaralal as tuuti rek bu demee ba nga xam ne yéen ak moom man ngeen a composé yéen ak moom man ngeen a composé rek ma roccoo mu ngeen dikkee moom moo ko yéen na ci bu waxee fii Ousmane Gueye ne fii Lébu ne fii Baye Mbaye ne fii Bilal ne fii kii ne fii ngeen nekk ci man ma noppal waaye comme yàlla dogal na moom nekku fi foo ma teew waaye bu leen yaakaar bis bu ne dama war a teew bis bu ne dama war a teew bis bu ne dama war a teew déedéet demewul noonu dañuy jàngale bu ñu demee ba as tey wutuma foofu ci xale yi da ngeen koy nangu ma ne di wutuma foofu tey ci xale yi dañ koy nangu xam nga ku ma doon nangu mu wutuma fi ku dul toog ci mbooloo kooku mu duma nangu mu wutuma fi ndax xaw ma lu mu ëmb donc ku dul toog ci mbooloo mi doo ma wut ci mbooloo mi te xaw ma li nga bëgg a wax lu mu doon xaw ma lu jub la xaw ma lu jubati la li tax ngay làqatu na ngeen moytu ko lu mel noonu da leen teew ci mbooloo mi ndax ñu xam ci ngeen jëm yaay bàyyi ne kii doomam la dafa nekk ci kër gi bu ñu ñaan ko mu tari. dafa ne ci